métier bi métier noble la métier noble nak noble moko meuna yor da ngay xam li nga yor même métier mom manti don boko xamul doko meuna yor te ñun métier noble lañ yor bo ñu gisé sax ak suñu taxaway rek nga xam ñun noble lañ allez waaw tonton pap douf ñu gis né des fois gendarmerie da fay ñew dal di len gi ramasse sans pour autant mu wax len li nga xamanteni ni mom mo waral mu di len ramasse ñu bëggoon xam yow loolu ban gis-gis nga si am ak ban jàngat nga si am gis-gis bi mooy gendarmerie man li may wax chaque jour bu fekkoon maa ngi taxaw bundu gendarmerie sax boo ma laajee li may wax ma wax la parce que gendarmerie daf ñoo dese jox cër parce que bu ñu joxoon cër ñun ñuy xëy di ñëw ci moto yi ak ñoom ñuy xëy di dem ci bureau yi ñoo yem dañuy wut luñ yóbbu seen kër ñun ñuy wut di yóbbu suñ kër waaw nañ amee garanti seen métier moom nañu amee garanti kon ñun buñ ñu xebal suñ liggéey bi buñ demee ba war a ramasse dañ maa war a woo ne ma nangam moo am bu fekkee maire lañ amal ñu ne yéen ak maire da ngeen di fay wala jour tel da ngeen ñëw ci yoon bu dee papier ñu ne da ngeen war a def mais jour tel da ngeen ñëw ci yoon mais ñoom duñ ko def dañuy jóg rek wane seen doole te la vie c'est pas ça aduna du noonu waaw tonton Pape Diouf ñu gis ni tey am na xale yoo xamante ne nii ñu ngi door a dugg ci métier bi di yàq li nga xamante ne nii moom moo di réputation métier bi andi beneen comportement boo xamante ne ni métier bi mun su ko am ban jàngat nga ci am. xam nga xale yi booy xool man mag laa am naa ay doom am naa ay rakk mais dafa am loo xam ne man maanaam du sama devoir man waruma jóg di régler loolu loolu booy xool gendarmerie wala préfet ñoom ñoo ko war a régler parce que benn li may wax rek da nga gis mag moo xam ne day liggéey di yóbbu ci këram yor na dépassu boppam mais da nga gis it ba tey da nga gis xale boo xam ne yorul jabar yorul dépassé mais day liggéey pour yóbbu seen kër mu dindoo li yaayam loolu yëpp dafay am. mais luñ ci war a régler man dul man maa koy régler loolu gendarmerie ak préfet ñoom ñoo ko war a régler waaw parce que man lu ma ci wax dañ ma ci ŋàpp te man kenn du ma ci ŋàpp waaw parce que kenn ku ne boo xëyee rek sa wërsëg ngay jël waaw. léegi yow ban conseil nga amoon boo leen di lancé ñoom xale yooyu nga xamante ne nii tey ñu ngi ci métier bi mais xamuñ doxalin bi ci war. xale yi moom li ma leen di lancé lenn la xam nga fi mu ne koo ci taxaw dem ci papaam ne ko métier mi métier mag la du métier xale xam nga loolu lay wax dafa soxor parce que moom mi ngi koy tedd. mais sincèrement bu ñu waxee yoon métier mi ñun ñi xamatul fu ñu jëm ñun ñoo ko moom xale yi dem jàng métier pour Sénégal jëm kanam ñoom la ñu war a def si tu veux bu fekkee defuñ loolu beneen bi ñu war a def mooy bu ñu duggee ci moto yi ñu xool mag ñi nga xam ne ñi ngi dawal te ànd ak tekk ak tey ñu jéem a xool yooyu parce que ñu bëri dañoo am fans ñii dañoo am fans Sadio Mané mooy seen fans ñii ay Youssou Ndour noonu la war a amee ci moto yi mag mii mi ngi yor moto nekk na ci tànk lay dawal naa ko jéem a xool mag moom li muy def ma def ko parce que man lañ jiital mais yéen moo kenn mu def lu bon am lu bon su ma bëggoon daal leen laa ne yéene bu ñu xëyee ci bisimilah rahman rahim wàcc ci alhamdulilah rabil alamina li ma yéene sama bopp moom ñëpp moom laa leen yéene. ok merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax tonton Pape.